salam, salam, paix dans son monde, paix dans son monde. Peace in the world, peace in the world. Moyinina, ye adunya, yamras kengedaro, nat na feke. Merci. Salam alaikum, mbooloo mi. maa ngi nuyu monsieur le maire président Assane di ko féliciter. di nuyu suñu gan yu tedd yi. gis naa fi madame la présidente du conseil départemental Yéwou maa ngi lay nuyu. merci jërëjëf. di nuyu suñu honorable yi monsieur Diop Sy. madame Yaya Diallo ma jigéen ak Massata ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu l'adjoint au maire ak kilifa yi fi nekk yëpp di nuyu les responsables de parti yi nga xam ni ñoom ñoo composé intercoalition jàmm ak njariñ di nuyu également ñi fi teew ñëpp te Sénégal donc indi leen maa ngi nuyu sama président Pape Makhé Djité di ko beral nuyoo di nuyu ñi nga xam ni tey jii ñoom laa àndal ak ñi nekk ci gannaaw. maa ngi baawee ko gëm sa bopp nekk responsable départemental nekk délégué national chargé du réseau des enseignants nekk membre ci coalition Sàmm Sa Kàddu waaye ñëw bokk ci intercoalition bi nga xam ne tey jii moom moo investir moom moo jiital jàmm ak njariñ dafa baax ñu koy leer pour nit ñi xam fu ñu jóge ak fi ñu egsi waaye dama toog sànq di xalaat mu mel ni sama xel daf may yóbbu ci coalition yi nga xam ne tey jii ñoo ñëw doon jàmm ak njariñ bi njëkk a dugg ci sama xel mooy Sàmm Sa Kàddu mu mel ni baat yooyu ñi ko tànn dafa mel ni dañoo yëgoo ndax yëpp dafay dem converger ci nit ki mooy ki nga xam ne aujourd'hui moom moo tiital Sénégal moom moo tax ñàkk yaakaar gi law fépp ci Sénégal boo jëlee Sàmm Sa Kàddu baat boobu tëbu tëb ñëw ndax yàlla def ñu nattoo njiit boo xam ni lépp lu mu la wax tegal ci suuf lu mu grave ci diine bi nu bokk ak ni mu réy ci lu bon ñu dem a dem ba as gaa ñi loolu jar naa tiit Sàmm Sa Kàddu ñu demaat ñu ne takk wàllu Sénégal dugg ci guuta ki nga xam ne dugg na ci ak jaaxle te jàpp naa ni Sénégal gi ñu toll tey dugg na ci jaaxle waaye nag espoir troisième jàmm ak njariñ parce que jàmm bu amul njariñ mënut a fay kon baat boobu di jàmm ak njariñ mooy solution bi nga xam ni bu ñu jógee ci ñaar yële fii la ñuy daanu si moo tax nañu ko bàyyi xel lu am sens la lu am solo la mu mën a indi nag mooy yaakaar kon sañ na noo yaakaar ni la intercoalition bi nga xam ni moo ñu indi ci jàmm ak njariñ am nañ yaakaar ni lu baax solution ndam dong moo ci mën a tukkee kon woote bi Sénégal toll ndaw yi nga xam ne dañu leen dugal liggéey te ndaw ñi joué un rôle bu mag ci li fi indi ñii ñuy bañ a tudd amu ci kenn koo xam ne di nga ko joxe ñu ko bi mu toogee léegi lan la indi ci sa yaakaar ci wàllu xëyu ndaw yi du tontu waaye nag ñooñu dañ leen war a dimbali ndax danoo ñëkk je dis bien que ndaw ñi ñëkk nañu te
dañ leen war a dimbali loolu tax ma dégg Omar Kare moo tax campagne ren bi campagne d'affrontement la war a doon il faut aller vers ces jeunes là ngeen tegal leen un débat d'idées waxtaan ak ñoom imposer leen la réalité tellement vrai que ñu si bëri si ñoom nanguñu débat d'idées boobu parce que lenn la ñuy wax dañ koo gëm dañ ko bëgg bu naree gis suñu ni wàcce na jeex ñun point moom la ñu àndal waaw wax dëgg yàlla dañu waxante dëgg est-ce que am réew war nañ ko tëj yaakaar ci lii mu mel ni que donc mbooloo mi léeg-léeg dafay gumba léeg-léeg dafay gumba te jàpp naa ni Sénégal ci weer yi passé wala li leen fi indi mais mbooloo mi dafa gumba woon ñu am occasion bi mooy ñu gimmeeku jëlaat suñuy xel xool ni Sénégal am réew la moo xam ni la koy développé du wax la koy développé du wax lu dul dëgg la koy développé du xoppaate la koy développé du fekk ay kor yoo xam dañuy liggéey nga arrêté seen liggéey tey jii boo demee Dakar ñu si bëri seen liggéey taxaw nga bëgg ni mën nga développé am réew teg gouvernance bi ci mensonge dem bay sos yoo xam ni li ma wax bëgg dem man leen le dernier mensonge d'État mooy les 1000 milliards Sénégal yi dama dem ba mujj ñoom dañoo fàtt seen xel moo tax may lancer un appel dans la commune de Taïba ñu xam ne li ñu nekk nii jaamu yàlla ndax bu ñu sàgganee ba ñuy jël assemblée nationale jël majorité ba baye boo rek li ñu naan nu golo xam boote doomam ndax ku ne dina jóg di daw te doo xam fa ngay jëm c'est ça la dépendance kon jot na ñu joxante loxo teg fële bëgg-bëggi personnel yi xam ni intérêt Sénégal moo taxaw bu ñu amee majorité fële ci assemblée nationale danañ imposer une gouvernance boo xam ni xam nañu ni jàmm ak njëriñ ak coalition yi nga xam ni ñoom ñoo nekk dans l'opposition ay boromi xam-xam fa nekk ay hommes d'État ñoo fa nekk ay amateurs nekkuñu foofu kon erreur boobu bu ko Sénégal rek c'est fini pour le Sénégal boo leen ko déggee bëgg dem fële ci Signor Soor lu mu wax ca marinam la nekkaat ma ngay xuppaati naan ku fi waxati ci affaire Casamance xoolal wax boobu wax ci boobu noonu ñun ñooñu gëbal donc kon wax bi mu gudd mu gàtt mooy dañu bëgg a sauver Sénégal mooy nag fexe ba opposition bi jàmm ak njariñ gagner largement le département de Tivaouane et toutes les conditions doivent être réunies pour que ñu gagner ko ndax intercoalition ñi fi nekk fii ni ay parti responsable yi nga xam ñoo nekk ci dëkk yi wax dëgg yàlla bu liggéey amee wur ñoo taxaw devant ñi waaye nag la koy manal mooy pas-pas le jour des élections comme un seul homme nañu joxante loxo fajar ñu jóg envahir mbedd yi envahir école yi défendre suñu processus de vote ba bu ñu dépouiller dans tous les bureaux de vote ñu mën a am la majorité loolu moo nekkoon kàddu yi maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf. merci Mamadou Sarr gëm sa bopp discours bi am na solo. ok gannaaw bi ñu seetaan vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën nga si chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonner après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax